assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki senegal nang leen di nuyu di leen ziar di leen balax di leen ñaanal jam te di sakku ci yeen di ñaan yalla def ci rew mi sutura ak barke ak barke la yalla defal ñuko ci inshallah di delu ci war ak ci waxtan yi nga xamne dañ koy faral di def sayu rew mi amé yëngu yëngu waxtanu tay bi nak ñu jëmele ko ci suñu kilifa diiné yi nga xamné ño nek tiawon té wax dëgg yalla té président Macky Sall demone fa barki dem mu melni nak kilifa gi ñi wax suñu wayjur mam mawdu ci dabax amna ay kaddu yu mu yëkëti yo xamné amna sañ sañ gërëm président Macky Sall wayé sañ sañ bi nga xamné ñun japp nañ ni am ko moy dafa am ño xamné dañu bëgg taar réew té ñi bëgg taar réew ñi xamné ñom la def ñom la joxañ baram dañ leena togn ba adina bi yépp xamné dañ leena togn muy coalition yeeyu askan bi nga xamné ño woté manifestation ndax dafa wax indirectement joxañ leen waaw té mom taxawayam ak ciërem japp nañ ni warut am taxaway bop ndax ku xam fimu bok muy mam sidaji malik radhiyallahu anhu ak wayjuram ñep daan ko woy mam dabax te tay ñu wax ne julit ak kudul julit ñep ko sopon te lolu li taxor mu am ko moy dafa am fum tegon tankam moy tek tankam ci wetu peuple senegalais and ak ñom lu jamono daan metti metti wala jamono daan leum leum bu deug jote mu taxaw wax ko ndax ma ngi wax ne fi su ngeen demé ci histoire soriwut 2011 ci jamono événement Ablaye Wade ci 3e mandat bac to ciowal ticket présidentiel bac domam ji ñi wax Seigne Habib Sy nga xamné mom la yalla def tay mo faré wa Aynou Madi dafa am lu netali won lu am solo té lolo jangat la pour ñom ñi fi nek tay ci kërg jangat la pour ñom ma del ci wat ci rek pour ñu bay ko ñu bay xel ci wax joj Seigne Habib dafa téléphoné ci émission bo xamné Papa Ngagn Ndiaye moko doon def ci TFM kérok suma jumul 23h wala 22h jotna ba Papa Ngagn nako Seigne bi ñi ngi jéggelu ci guddiki waaw mu ne ko mom Seigne Habib moy wax dé mu ne dafa dégg Ablaye Wade wax né dem Touba séti Seigne Sidi Makhtar radiyallahu anhu wax né Seigne Sidi Makhtar sa mam moma joxon réew mi to comme dama bëgg réew mi mané na déssi wat ci yow Seigne Sidi Seigne Habib Sy wax né wax bubu Ablaye Wade wax politique motax mu wax ko waye mom xamna ni du dëgg ndax réew mi am nañu ko wotal ño xamné duñu ay julit ay chrétien lañ té ñooñu anduñu ak mam borom Touba amna fi yenen tarixa yu fi nek yo xamné wotal nañ ko té nekkuñu ay mourid kon Ablaye Wade limu wax jaxase nit ñi ak mourid yi la ak jaxase nit ñi ak Serigne Touba waye waxul dëgg waxi politique la wax mom Seigne Habib mu né Papa Ngagne 1992 sama mam Habib Sy radiyallahu anhu nek ciat ci Sidi Haji Malick dafa tawaton ñu yobbu ko Paris diko fajj néna biñ koy fajj ba yalla dogal mu wër wala mu tané di noppalu nak président Abdou Diouf ñëwon visite France ci jamono président Mitterrand Seigne Habib mo netali dé mu né président Ablaye président Abdou Diouf ñëw ci kër ga sét ci mam Abdou Aziz Dabax radiyallahu anhu bim ñëwé fekk na goor gi mi ngi fatu ñom ñofa nekkon neena mom kérok ma nga fa won suma jumul ak Pam Matar amna yenen ñaari nit yum lim ma fatte sen tour fatte gën fen mu ne kérok président Abdou bamuy dem def na len sama papa Habib rek da doon set nu yaram bi def waye comme dafa fatu ma ngi ni jëm ke résidence bu ambassadeur dadi am ben sac bu mu len jox xawma ab sac wala ab enveloppe ne len bu gor gi yewo ngeen jox ko ne ko mako dimbalé ci garab limay wax ni lu am solo té man ngeena partage audio bi ndax ba Seigne Habib jot ci ndax man duma ko sosal ndax ñun fa lañ bok ñoy suñu kilifa waye deug lañ and ak ñom nak ak
and ak ñom liggéeyal cheikh tidiane liggéeyal mam sidi hadji malik si ba bañ leen di fekke barzakh yal na yeex duñ leen sosol muku ila yawmal qiyamah neena kéro bi gor gi génné ci fatou ñu ne ko papa président abdou de mo fi ñewon neena da doon set sans papa habib nu yaram bi def ñu ne ko da ngay ne fatou waaw ba dem na sax neena mi ngi jëm kër résidence bu ambassadeur bi waye mo fi bay li enveloppe bi wala sac bi moko fi bay neena nga dimbalé ko ci garab yi mom seigne habib mi mu ne kérok jour bobu lako papa ma sa gëtt ndax papa am daf ne len ah président lim def rafalu nako waye li mu def ci garab ci ordonnance niñ ko dimbalé ko ñun dem nañ ordonnance ba paré sa papa abdou mi genn hôpital ba paré dañuy nopp rek pour ñu bi sénégal waye lepp def nañ ko jël len enveloppe bi na ngeen délo ko bu ngeen démé ngeen nako sama papa neena li nga def yalla gis nako yonent bi gis nako ah man mi ngi ko defal tim gis nako waye yalla dogal na nak faju nañ ba nopp comme na jël xaliss bi bu démé sénégal dana am ñim ko mëna dimbalé mu dimbal len ko ta yalla tax mu na kérok mom moko mo ne ko papa téranga ken duko délo ma bu nako kéraloko gëd nako demal yobbu ko bu ngeen ñëw ma wax la neena ñom ñu jël enveloppe ba delu dem kër résidence bu ambassadeur bu sénégal ci paris dem fekk fa président abdou diouf nako gor gi mo ñu yoon neena li nga jëf reuy na ta rafet na yalla mi tax nga def ko gis nako yow mi ko def gis nga ko man mi ngi ko defal tim gis nako waye nak alhamdullilah rabbil alamin sa papa habib faj nan ko ba lañ warono jënd yépp jënd nañ ko kon neena li nga indi won nañ ko indi wat pour bo démé sénégal xeyna do am ñu am tawat jangoro wala ñuko soxla nga dimbal leen ko ta yalla tax neena ñu dello xaliss ba président abdou diouf neena biñ ñëwé ci kër gi ci paris mam abdou def na len su ngeen moytu wut di lek alali politiciens yi da ngeen gis deug ak yalla gi te du ngeen ko wax waaw da ngeen gis deug ak yalla gi te du ngeen ko wax partager len message bi seigne habib jot ci da ngeen gis deug ak suñu borom gi te du ngeen ko wax ndax lan moy ko eumbal sankalam eumbal ko kersa te su boba nak da ngeen am lek suñu borom subhanahu wa ta'ala bi nga xamne mo ne al aqullah waaw yalla moy deug deug yalla te ku waxut deug ak yalla gi ngir nit da nga dajje sa borom mu dumal suba kon suñu sang bobu di mawdu ci daba deug gi nga xamne gis nako muy rew mi ñi wax ni senegal election musta am ci rew mi ñu ne diw du bok election da ran am ñeppay bok tak fi lako fek xam nako mom xam na ne Macky Sall bam fi toge ba lew ci rew mi ak legi day téré ay nit ñu nek candidat xam nako mom seigne maoudou si daba mom xamna ne Macky Sall bam fi toge ak legui ci rew mi ngi liggey waye ci jaay doole la ko yor xamna ko bu baakha baakha baax ndax mo gëna yew Macky Sall moko raw ci say raw ko ci bat kon lan motax deug ak yalla ki munuñ ko wax Macky Sall ta yalla tax lan motax election senegal am ñu ne ab liste nationale du dem ay suppléant moy dem te maouda mo raw Macky Sall xamna ne bala nit nek suppléant titulaire dafa am fu titulaire amut suppléant munu fa am tek ci mom Macky Sall mune liste bi day dem du am photo lolu ken musugo gi senegal nañ wax deug ak yalla gi ta gis nga ñi ngi xeblu tiawone li len Macky Sall defal senegalais tax yalla mu defal dem yalla ci yalla ko jaarale ci mom mu tawaxal len ak keur residence yalla jaarale ci mom Macky Sall mu jël ay milliards def ci juma ji waye yalla ko jaarale fan ci senegalais tax mu man Macky Sall bam judduna ba am ñeen fukki at nekul president bobo munu len may fukki deureum lim len ni may tay ba nangu ngeen ko wax deug alali senegalais la len di jox alali senegalais la len di jox te bu ëllëgé keneen ku fi mëna tok da na len defal li len Macky Sall di defal ndax lulu yalla len ko jaglen jaarale ko nak ci senegalais ndax tay ku len jox cieur li ngeen sant ci taxut waye seen liggey mam mo tax ak senegalais yi len top kon na ngeen dimbalé senegalais message bi nak bëgg na ngeen partage ba mom mu jot ci mom mi nga xamné mo wax lim wax dem né dafa am ñu bëgg tar réew mi kiko bëgg tal moy Macky Sall ak ñim and nak nga xamné perte nguur jaral na len ñu tar réew mi té nguur gi Abdoulaye Wade da ko yoron perte ko té réew mi takut té momit téré wu ko dund kon ñom da ngeen len na wara wax avant nguur gi ak ci seen loxo da ngeen dan dund bu nguur gi joggé ci seen loxo da ngeen di dund wayé bëgg perte nguur xamné sénégalais won nan la ginaaw nga né ki nga xamné opposition bi nga xamne man nañ ma wout suñ ma wouté man nañ ma top comme dina ta rew mi lolal ngeen wara wax
waye munu ngeena wax nak ba sénégalais yi du seni wax duñ ko jangat ndax sen rewmi mam si seigne cheikh amadou diagne si al maktoum mo waxone ci ay jamono ne seigne aline gey moko wax ne ko ñatt yene mako defal benn bi sa mam la benn bi sa bay la seigne babakar benn bi yaw la muneko gisona man cheikh tidiane ku nakdi won xel la waaw mom seigne aline gey moy wax de mune al maktoum man ku nakdi won xel la fuñ ma dan ma sa yob dara juñ ma masana yob luñ ma xey jangal bala ngone ma faté ko mune waye gis nga kérok bi may sama papa yëkëté joxuma sa mam siriaji malik ba fi may waxe yow luma jangal faté wu mune ko ñaarel bi mune ko sa papa seigne babakar si mom ko defal mune ko rew mi ma fi raw waye sa mam seigne babakar si moma tey beurëccuma suma rëccu rek ta rew waye seigne babakar si moma nacc beurëccuma pour ta rew benen bi nak yow cheikh tidiane ya mako defal mune ko man ku ragal ay dooma dama na waye ya def ci man njambar ba bu gayne taxawon sama kanam ma songul gis nga ñooñ ñom meñ ñi nekk rew mi tay fi ay jambara fi nekk wa bu ab tapale kat taxawé même bu yoron gayne ñu songu kon delo ci len sen xel li len Macky Sall defal alali sénégalais la len dimbalé résidence bé mu tabax téwon ba ñëpp diko tidoro alali sénégalais la kon gëreewé len ko Macky Sall waye santé len ko sénégalais bu len jëndé Macky Sall sénégalais bu len jëndé Macky Sall sénégalais Macky Sall jaruko kudut mom jaruko na ngeen ko xam waw ndax am nañ luñu nakari fi ñu nekk ñun ndax dañ fay dëkk suñu yeneeni nawle yo xamne jokku wun tiawon waye biñu sétan lo waxtan wi ñun ñi bokku tiawon ya ka ko dañu am kersa waw dañu am kersa ndax xamna ñi li wax yi sëriñ bi di wax ni dako wax rek parce que Macky Sall ma ngi leen di dimbalé di leen defal ta Macky Sall alali sénégalais yo leen jox kon rew mi kenn bëgg ko taal kudut Macky Sall ak ñim andal kep kuy jappalé Macky Sall ci yoon wi mu jaar kérok lu mëna xaw ci rew mi dang ko like suñu borom subhanahu wa ta'ala ñi ngi jéggelu ci kaddu yu mbokk yi ñi ngi jéggelu ci kaddu bu dissé ñi ngi koy jéggul waye deugul deug suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla mo mum deug waaw alhaji malik mumuko serigne touba mumuko baye ñass mumuko mam abdallah ñass mumuko mam limam mum deug yalla ko mum waaw la preuve moy ñom dañ nañ bañ fi deug yeen ñi fi nek itam da ngeen dem ba fi deug kon deug yalla ko mum ñi ngi ñaan yalla nak rew mi ñu senegal nga xamne mag ñi fi liggey ak ndaw ñi ba mum ag fi mu ag ci démocratie Macky Sall ñew bëgg ko nasaxal yalla na nga nasaxal taxé Macky Sall ak mbolém ku koy and ak wala nga koy ñaanal képp ku ñaanal Macky Sall pour mu dess ci rew mi yalla nako yalla nasaxal ci daraja yunus tibbi ci barki mam sidaji malik radiyallahu anhu képp ku ñaanal Macky Sall pour mu dess ci rew mi ak déstabiliser rew mi yalla na la yalla nasaxal yalla na yalla nasaxal Macky Sall yalla na yalla nasaxal ay taxé Macky Sall ak mbolém ko xamné yaangi nas ay taxé pour Macky Sall dess ci rew mi yalla na la yalla nasaxal ci daraja alhaji malik ci daraja serigne touba ci daraja imam limam ci daraja imam abdallah niass ci daraja imam alhaji rawan ngom chapal ak mbolém kilifa diine yi nga xamné sukkon nañ ci rew mi ñaan ci jamm ba Macky Sall mi ak ci tay ci nguur gi jot ko ci jamm mu jot ci nguur gi ci jamm nak def ñaari mandat yi nga xamné mom la waxon ak rew mi ta mom la satte ndey rew mi wax mu ne mom nguur gi dafa neex ta mom lim bëgg français yi bëgg ko moy mu dess fi mom day nasaxal rew mi donte ne sénégal dana tak mom jaral nako kon Macky Sall yalla nako yalla nasaxal yalla yalla nasaxal taxé Macky Sall ak mbolém ñi koy jappalé ak mbolém ñi koy ñaanal yalla yalla nasaxal len ci daraje sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñi ngi jéggelu mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh